Bokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wii tuddee xew-xewu réew mi ma leen koy defal bu soobee yàlla bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h heure de Paris ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu radio exceptionnel bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 13 octobre 2020 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi day gën a am solo duma tàyyi di ko wax la répétition est pédagogique kii fi nekk di digle càngaay mësta set dafa tilim taq rib muy Macky Sall en chair et en os am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola boo ko dénkee am réew lëmm baadoola ni moom lay fal ak ay askanam ak ay mbokkam te baadoola day fuuy ndax baadoola workat bu mag la te amul kàddu waaye nag Macky Sall fen na ba jàll ndax xaalis mooy fale ak fen du ay discours du mën a jàng du am expérience du am ku am empathie Macky ci loolu la nekk muy le coronavirus plus mi ngi la jël 8 loolu moo tax suñ réew mi dellu ginnaaw tumuranke moo fi nekk wérgu yaram musu fee am les principaux pouvoirs politiques qui se sont succédés jusqu'ici ont manifestement failli à leur mission régalienne musuñoo déglu benn yoon Cheikh Anta Diop le kamit panafricain grand savant scientifique égyptologue historien de tous les temps le plus élevé waaw ndax kii fi nekk ay décret présidentialiste inflationniste automatique qui lui servent de gouvernance ethnique muy le potentat bii nga xam ne lu mu wax weddi ko léegi sax buy nommé daf koy weddi li may wax moo ci nekk neexu sax waaye loolu moo fi am il faut que ñu abroger la constitution moribonde étrange et étrangère qui a un caractère totalement blasphématoire bu ñu ko fi jëlewut le mal endémique ira nécessairement en pis waaye badoolo bi yoonam nekku ci depuis 2012 ba tey jii une justice de carpette soumise et aux ordres musuñoo nekk ci yoon wu baax ndax dañoo nekk ci aux attaches d'un malfaiteur badoolo bi teg leen c'est joué ñu nangu ko ci Afrique surtout francophone nga xam ne noonu la ñu tuddee seen bopp ndax mooy l'aliénation culturelle moo fa jaar les médiocres de référence font l'histoire à la place des bons minoritaires sunu dëkk bi talatuñ dara depuis 8 ans ëpp na des procès présumés judiciaires interminables cataclysmique surréaliste à sens unique baadolo bi di ko def ci coobaray boppam ndax moo na ci ginnaaw procès yooyu
n'obéissent qu'à des soubassements politiques yoo xam ne baadoolo bi bëggut contradiction te bëggut un état régalien waaye nag ces coupables yi nga xam ne ñoo nekk dans son enseigne franc-maçonnique ñoom ñi ngi circuler librement en toute impunité et en toutes circonstances waaye nag day dekkal sa CREI sa justice politique mu tuddee ko sa cour de répression de l'enrichissement illicite décret présidentialiste lëndëm kurus une cour martiale unique au monde digne de la Stasi conflit d'intérêts qui est totalement illégal juridiquement moralement cliniquement et politiquement une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience kooku mooy le prédateur en chair et en os muy Macky Sall le tonitruand autocrate de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes bëggut séparation des pouvoirs waaye nag dafa jubadi te daf koy daganal ndax Macky day cracher te day insulter par-dessus et par-devers le suffrage universaliste waaye suñu réew mi dafa tumuranke nos hôpitaux dañoo mas a nekk des mouroirs à ciel ouvert kon ki nu amal affaire dafa mas a nekk un absolutiste Machiavel traître dans l'âme jusqu'à l'abîme muy Macky Sall le multimilliardaire des postes de nomination multirécidiviste boo xam ne moo ëpp xaalis fuuf président de la République des pays développés kon dafi wax ne ci sunu digg dëkk bi un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu ay wax la il y a lieu de parler d'un Capharnaüm ou d'un amas de cafards et de vers de terre tribaliste baveux ki koy jiite muy le caïd putschiste clanique clinquant ne l'homme de la surcharge pondérale dit l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident né de ko bandoum de la démesure et la débauche dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté innée, inégalée, inégalable muy indi ces lois ethniques indignes et iniques te Macky dañ ko war a defal ipso facto la même fatwa ndax day éterniser wu en prison pour le reste de sa vie ñu jox ko des circonstances aggravées yoo xam ne day bénéficier immanquablement d'une peine incompressible de 30 ans et plus pour moult crimes financiers, économiques et perte de ses droits civiques supposés. Place su Macky Sall mësta nekk au palais waaye à Rebeuss son Guantanamo waaye nag yéen waa Sénégal ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur maa ngi leen di nuyooti te di leen sant te di leen gërëm te di leen sargal ci déglu bi ngeen déglu bàyyi seen yite yépp kon gàcce ngalama yéen waa Sénégal amu leen moroom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak sunuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw te fàttewuñu kenn te noo ngi santati bu baax ci sunu digg dëkk bi ci sunu rajo sunu kër FM nga xam ne gor yi buñ dee def seen waxtaan ca nu bokk ci ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal gor yi di ci def des rediffusions par des audios très audibles toute la semaine gor yi dañoo gis ne mbir mi dafa nekk une question de fibre patriotique de pédagogie d'abnégation de dévouement et d'altruisme gor yi dañuy mettre en lumière
les mystifications du label menteur, professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, fàtte na li taxoon ñu fal ko ci 2012 dans des circonstances exceptionnelles, inédites, à défaut et par dépit. waaye badalo bi weddi na lépp muy le minable kleptocrate des horloges, agitateur, traître, teigneux en place. Amul benn mérite, te amul benn scrupule, te amul benn lueur d'humilité, peu ou prou, te amul benn moralité, xam na ko, il laisse lui-même dans son fort intérieur qui est en totale putréfaction, muy le putschiste Macky Sall en chair et en os nga xam ne dafa mas a nekk une taupe ndax Macky dafa nekk un accident de l'histoire ndax Macky est plus dangereux qu'une enzyme. Toute sa politique daf ko mas a teg ci ay tappale ndax ci la nekk lu jiwo jeexu jógu fa daf koy def yaakaar ne mën naa garder le pouvoir éternellement waaye nag day sukkandiku ci ces justiciers yoo xam ne ñoo nekk ces auxiliaires de service mu leen di considérer comme ses armes de guerre. waaye gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com bu ñu paree ci seen waxtaan ci sunu waxtaan ñu indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité di fàttali gor yi ñu tollanti di def beneen émission ñu tuddee ko la voix des jeunes maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu koy def ci seeni expérience ak ci seeni analyse pertinente yoo xam ne qui est totalement remarquable ñu koy tabal ci boppu sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunuker FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sun radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale. waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement, xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu existence dañ ko def pour ñu tabaxaat sunu dëkk bi jubbanti ko un état régalien de droit am fi, séparation des pouvoirs am fi, une justice impartiale non soumise am fi, boo xam ne un véritable contre-pouvoir réel, indépendant, souverain dafay am ndax ñépp xam nañ ne sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jag waaye baadolo bi loolu daf koy tere muy l'envoyé spécial colonial attiré en Afrique et accrédité à Dakar muy Macky Sall. waaye depuis 2012 à nos jours noo ngi assister à une république des scandales yoo xam ne ak ses casseroles torrentielles à l'infini nga xam ne avec le summum d'une dictature qui tourne comme jamais à plein régime intégralement négationniste d'apartheid nga xam ne ci ay par jour ci la ñu nekk. waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu bokkut ak suñu gis-gis de la démocratie waaye sunu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance. waaye la servi bii day occulter la dépendance dynamique coloniale muy Macky Sall, le champion de la rupture aléatoire et de la corruption, muy le chantre du népotisme et de la pagaille. waaye démb une certaine presse qui s'est déchaînée pour un oui ou pour un non et de façon péremptoire abusive sur l'ancien régime bu Abdoulaye Wade qui en avait naturellement pour son grade, était traité de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés. waaye bi pënd wuree la même affluence répugnante nauséabonde kenn xàmmeetu leen ndax jikko ju ñaaw ju nekk ci ñoom ndax dañoo xiifoon lool waaye nag dañoo changer curieusement seeni peau waaye dañuy garder seeni nature ndax dañuy crypter les discours du label menteur, professionnel, profanateur, mécréant,
Macky Sall nga xam ne buy gën a briser de plus en plus les consciences abîmées dañuy rafetal ndax dañ leen di corrompre ndax la même servilité de changer de tonalité et de sémantique waaye nag préfère parler de gros morceaux péché alors que gros morceaux yooyu maanaam crime la ndax péché la ndax la corruption péché la waaye Macky Sall day def toujours l'apologie du nazisme monétaire mu l'ingérence monétaire coloniale nga xam ne dafa manqué patriotisme te amul fiscalisme te amul benn yoota de panafricanisme peu ou prou Macky Sall doon déclaré ne la monnaie coloniale est bonne à garder muy le franc CFA waaye mook Alassane Ouattara le cervelé le putschiste le récidiviste moom lànk na day def 3e mandat te kenn du ko war a wax dara ndax Macky Sall ak Alassane Ouattara dañuy agrippé wu non seulement sur le franc CFA ñu ne monnaie coloniale la waaye dañuy agrippé wu à la charte de l'impérialisme fexe nañu ba tappale alors que ñëpp xam nañ ne l'éco ñëwagut ak franc CFA bi benn la ndax bonnet blanc la ak blanc bonnet waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew noo ngi lànk l'accaparement des ressources du Sénégal par une seule famille paresseuse ak son clan Macky Sall taillé leen des postes de haute stratégie yoo xam ne bu ñu ko seetloo ba seetlu ko day obéir à un corporatisme indignement ethnique Macky Sall jox leen ndomboy tànk yu gën a kawe dans toutes les structures de l'État sénégalais vassalisés jusqu'à la lie comme si les compétences et les expériences des CV de Ramassi bidonnés se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kooku mooy la conviction surannée surréaliste du négationniste Macky Sall qui foule du pied les affaires de la cité muy le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime ndax ci xam-xamam bu gàtt ndax Macky amut xam-xam day gis ne les postes octroyés se conçoivent exclusivement et nécessairement à l'aune du bazar et au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications indignement idiocratiques te Mariam Faye xam na ci dara ak ay mbokkam ak ay rakam ndax Macky Sall a nommé plus qu'un village entier qui porte les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kooku mooy le traître Macky Sall kon yéen gor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraterniser ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu Sénégal gi moo ci gagné ak sénégalais yi ak sénégalaises yi ndax bu ñu bëggee man nañ ko ndax dañ fa war a indi des progrès exponentiels ensemble tout est possible ndax boroom xam-xam yi ñi ngi fi experts de haut niveau yi ñi ngi fi jàngkat yi ñi ngi fi scientifique yi mi ngi fi toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué kay mooy booloo am mbooloo moo fi manqué waaye réew moo xam ne une minorité cartélisée toute puissante plutocrate ñu leen di ger ñu koy nangu di réciter alxuraan ndax ñooñu dafa mel ni que xamuñu li alxuraan wund waaye suñu dëkk bi wax fi dëgg day indi musiba waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal li nga xam ne daal ci la ñu nekk ndax bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg suñu réew mi jëm ci kanam ndax ñépp xam nañ ne su fi notre rajo suñu kër exceptionnel nekk ca Californie su fi nekkutoon àdduna tukki ndax suñu dëkk ba képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu nga teg ko ci dëgg indi ci des preuves matérielles à l'appui ci digg penc mi l'encombrant Macky Sall day déglu di yónni
ses auxiliaires de service madame c'est tonton Makout kooku ñu defal ko mandat de dépôt presto illico. Voyez les fonctionnaires politicards paresseux mercenaires dañuy xam noppi di sëgg tous accroupis se transforment en sarabande de vers de terre baveux li ñu doon ndax dañoo mas a nekk les symboles maléfiques des traîtres baveux unifiés dans l'âme boivent sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang ndax dañuy dund ci mbaggum suñu réew mi en toute impunité et en toute circonstance nga xam ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste encombrant en place lequel paraît-il n'a pas de défaut mais rien que des qualités te gëmuñu ci dara moo nooy ndax ñoom dañuy défendre ses propres intérêts mal placés ndax Macky ci loolu la nekk ndax Macky day jël ses propres intérêts mu teg ko ci avec ceux de ses parrains tapis dans l'ombre ñu tuddee ko la stratégie géopolitique internationale golo di bay babu di dunde ndax ñoom dañuy jëf nu nag dañoo nekk ci sunuy nelaw ak ci sunuy somnolence ak ci sunuy résignation moo tax suñu réew mi tardé. Un fonctionnaire si riche mais jamais synonyme de patriotisme Macky Sall mësta nekk kilifa waaye dafa mas a nekk un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clanique clinquant même te yàgg na ko wone ci sunu digg dëkk bi ci sunu digg penc mi muy le pion Macky Sall le label du foutoir en chair et en os nga xam ne ci 2012 ba tey jii lu jiw a jeexu jógu fa ñu koy gën a peindre sous le défroque victimaire de l'heure et ce sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie nga xam ne yenn presse di ko jaay mook Alassane Ouattara et compagnie ñu ne bokk nañ ci les dirigeants les plus influents de la planète entière te kooku affaire paternalisme la ndax seen njariñ rek ci la ñu nekk ñuy jokkoo avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place waaye aujourd'hui plus que jamais moo tax baadalo bi di fuuy di gën a jouer sur le piano américano-français waaye yoonam nekkul ci à nos attentes sociales pressantes urgentes il s'en fout de tout et n'en a cure. Macky Sall passe tout son temps à restreindre drastiquement davantage la liberté d'expression ndax day gën a jënd les consciences abîmées présumées notables de l'heure waaye nag dafa nekk ci ndax daf koy daganal di commander du matériel de répression waaye les populations sénégalaises siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy fay bor bi te bor bi diis na gann ndax yet wi nga xam ne moo ñu duma noo koy jënd te loolu doy na kiimaan kon suñu réew mi il faut que ñu changer ko ñu teg ko ci loxoy jub te loolu dafa nekk pédagogie ndax hier comme aujourd'hui depuis 16 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être son rajo bu mag bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax day proposer du neuf te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover yemul ci loolu day populariser bés bu yàlla sàkk la démocratie ndax suñu rajo bi mag bi mësta nekk ci les conventions surréalistes de l'establishment s'inscrit bés bu yàlla sàkk dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues, en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience. Qu'on le veuille ou non, n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu comme jamais un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale,
uniquement ethnique que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa masa nekk les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants ñoo fa nekk ñu leen di jay te dañu yore des CV médiocres bidonnés te loolu gis nañ ko ci la maison de la presse te loolu moo am ci APS te loolu moo am ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall te loolu moo am ci le soleil ci jant bi yaa xam mbay day xarmat transhumant bu mag la waaye nag day saaga presse yépp daanaka public ak privé tous passent au peigne fin tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy xam noppi di sëgg di tàllal seeni loxo amuñu patriotisme te amuñu civisme te amuñu panafricanisme peu ou prou waaye nag su rajo bu mag bi mooy mottili seeni ndangte te loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne ak gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker FM l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu noo koy def en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com ak sunu rajo bu mag bi de renommée internationale ndax vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes si diverses et variées par leur qualité éminemment prouvée surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité en place nga xam ne dañ fee nekk di daganal de plus en plus le bilan si chaotique du négationniste ethnique révisionniste dont l'immoralité malodorante sans égal exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN évidemment lu jiwoo jeexut jógu fa de la part d'un professionnel menteur négationniste profanateur mécréant franc-maçon à la matière qui ment plus qu'il ne respire sunu Sénégal gi du génn ci mbënd mi et du guêpier infernal bi nga xam ne baadolo bi moo nu ko teg depuis 8 ans nañ ko wàññi ëpp na nu nu mën a def il faut que ñu régler le compte du traître Macky Sall himself en chair et en os et sa bande de fourri-pouilles alignés bien engraissés par les deniers de l'État ndax dañ leen di corrompre seeni intérêt crypto personnel donc la ñuy défendre waaye suñ rajo bu mag bi un panel d'intellectuels d'hommes et de femmes ñoom ñëpp dañoo mas a nekk de gros calibre doués en matière qui s'expriment librement en toute logique en toute connaissance de cause nga xam ne et en toute conscience ndax dañuy démontrer matériellement seeni capacité intellectuelle dañoo mas a nekk des têtes bien pleines dañuy décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale et qui font part de leur expertise sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission régalienne ndax dañoo ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens sénégalais égarés par leur manque de conscience se soulagent publiquement et piteusement aux abords des bâtiments waaye su rajo bu mag bi de lu ñu mën a wax dafa mas a nekk la plus populaire qui reste comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal waaye sunu réew mii nga xam ne fi la ñu dëkk fi la ñu juddoo soo dégloo l'actualité politique bi da ngay jombe ndax da ngay rus ndax actualité politique bi day nekk de plus en plus abondante ndax c'est l'hystérie moo fi nekk ndax day gën a marqué wu de plus en plus dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëgg a wax lépp nag wax dëgg yàlla duñ ci génn kon ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC suñuy principe daal mooy danañ fexe ba rassembler autant de patriotes sénégalais
ak sénégalaises autour d'un idéal commun. Pour cela nag ñun ñëpp ñu indi ci suñuy détermination indi ci patriotisme indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ku ne indi ci sa apport ak say ténacité ñu boole ci nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mooy jënu mu mag bi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise ndax suñu réew mi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique militaire financier am fi suñ soldats si ñu jox leen mooy takku extensible ndax ñu mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes et terrestres et la liberté de circulation des biens et des personnes ndax ku lay dimbali day ëmb sa sagal te loolu gis nañ ko ci Mali ndax Mali sax dañoo am fayda ndax boo fa nekkee un tyran dañ la fay jële ñoom dañoo bëgg a toog ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk tey dañ fay war a toog 18 mois après nag ñu jox le pouvoir au civil loolu la na war a def Sénégal waaye suñu Sénégal gi loolu wax fi dëgg day indi musiba ñu naan Senghor dafay def un état de droit alors que mënu su def un état de droit en marchant sur des cadavres te loolu ay kàcc la waaye nag Cheikh Anta Diop le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique ci loolu la doon wax ndax Cheikh Anta Diop dafa mas a nekk le gros calibre homme d'honneur le Kamit panafricain da daan mas a wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique pourrait devenir un centre d'initiative et de décision scientifique. Au lieu de croire que les condamnés à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye les élites de pacotille ñoom dañuy jafandiko ci les accords de défense yoo xam ne ñëpp xam nañu li nekk ci ginnaaw waaye nag suñu réew mi day il faut que ñu changer ko te loolu nag suñu discours duñ ko mas a édulcorer ndax suñu dëkk bi dañ koo bëgg notre combat légitime mooy fexe ba ñu réformer impérativement le régime moribond prédateur ñu remplacer ko par le régime parlementaire bi fi nekkoon te Mamadou Dia doon ko jiite leneen lu mën a def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau suñu dëkk bi nañ ko gën a tabaxaat redémolowaat ko mu nekk un pays dynamique ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes inviolables respectées par des patriotes sénégalais et sénégalaises imbus de la fibre d'honneur suñu bëggee bonne gouvernance irréprochable am fi te loolu dafa nekk liggéey boo xam ne dañ cee war a attelé wu ndax c'est primordial kon il faut que ñu créer nag les conditions obligatoires boo xam ne une véritable gouvernance politique économique saine transparente financière attentive ñu def ko et ce sur la base de nos intérêts nationaux vitaux légitimes pour toutes ces raisons nag il faut que ñu teg ci sunu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises impartiales charismatiques de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne yoo xam ne te ñu cultiver fii nag le patriotisme la démocratie la justice sociale l'éthique l'équité l'unité nationale am fi sécurité am fi te lu ci manqué dara du xew waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew il faut que nous rehausser l'étendard de nos valeurs pour cela nag nous devons nous inspirer et puiser dans le trésor inestimable de nos valeureux hommes d'honneur yoo xam ne ay suufi yu mag lañu te yoruñu paaka yoruñu gobar nga xam ne ñoo tëdd ci sunu digg dëkk bi ñu enseigner seen xam-xam ci sunu daara yi ci sunu école primaire yi ak ci sunu collège yi te bu ñu fàtte aussi Lat Dior Ngoné Latyr Diop l'homme de la résistance armée notre héros national qui combattit farouchement et héroïquement l'armada coloniale pendant 24 ans malgré nag la supériorité numérique et matérielle mooy Lat Dior Ngoné Latyr Diop suñu jàmbaar ju mag ji a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie a livré des combats acharnés sans merci combats yu metti
face à l'armada du colonialisme repoussant, Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national, qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Derklé, le jeudi 27 octobre 1886, avec deux de ses enfants majeurs, Thiendella Niabass et Sakhewari Niabass. Ndax ci bis bobu beaucoup de ces guerriers redoutables ils laissèrent leur vie yalla len yalla xaré aljana ci combat bu metti bobu. Waye li nga xamné tane bi dal demb dans l'histoire du Sénégal, en tout cas ci Kajoor, n'importe qui dal ne pouvait pas prétendre le titre de Damel du Kajoor. Ndax ci jamono joju li nga wuyo dang koy nuru. Ndax ci jamono joju pour nga nek Damel du Kajoor, il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance, te da nga war am dévouement ak abnégation, te do tit, te do rab-rabi comme une feuille morte, te da nga wara nek un homme de poigne bo xamné ci lolu ngay nek, te da nga wara subir autant d'épreuves, d'endurance, tout azimut, te da nga wara combattre nak en même temps sur le terrain des hostilités. Lat Dior moko def à l'âge de 15 ans, amut kenn ku ko def. Waye tay ji ci sunu Sénégal gi des temps modernes nga xamné méconnaissable kenn xameetu ko. Nos soi-disant présidentialistes de la République de l'heure des ténèbres nga xamné ki nga xamné mo ci jitu dafa fen ba jall lu mu wax weddi ko nga xamné danaka ñoom ñëpp dañoo nekk des multimilliardaires par des raccourcis politiques, des postes de nomination tànn sa bu la neex nga xamné ci lolu lañu nekk, se réduisent tous en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille entourés de garde-corps nga xamné se donne piteusement la qualité de dirigeants imaginaires yo xamné musuñu ko nekk tay te musuñu ko nekk ëllëg. De bu ñu faté aussi les gros calibres que furent Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia, que sais-je encore, te dañ fa wara cultiver le civisme chez les populations. Dans le civisme moo nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable qui a sa place dans la société. Le civisme implique le savoir-faire et la civilité lorsqu'il s'agit de la chose publique. Ndax en tant que citoyen à part entière soo amee ay droits da nga am ay devoirs, waaye Macky Sall dañ moom ci leneen la nekk te loolu kenn dutu ko werante. Kon suñu réew mi il faut que ñu changer ko. Waaye nag dañoo taxaw tem ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ndax loolu wax dëgg yàlla noo ngi ciy def liggéey bu rëy ndax noo ngi ciy def une vaste campagne de sensibilisation massive à l'échelle nationale nga xam ne dañ koy def pour ñu mën a éveiller les consciences lorsqu'il s'agit de la chose publique. Ndax ku yor sa kër kenn du la wax dara nga xam ne chaque sénégalais ak sénégalaise fu mu mën a nekk ci àdduna bi dafa war a seet ki nga xam ne biiram set na ginnaawam set na ñu xam ndeyam ak baayam fan lañ jóge ay résistant lañ yoon wala ay traître lañ. Bu fekkente ni bii nag xam nañ ne kooku li mu am jaadu na ñu watee ko nag ñu wateel ko nag librement en toute logique, en toute conscience et en toute indépendance sur des bases voulues. C'est ki nga xam ne mooy défendre par son altruisme l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ni bii ne élection am na. Waaye day loolu de du ma taay di ko wax Macky Sall de ay carte moo tax mu falu waaye day gëw ma ne day ay carte moo ko fi jële waaye nag dafa fen ba jàll ndax ci Sénégal fen ak xaalis mooy fale. Waaw kooku moo lay traître Macky Sall te corruption ci la nekk yaakaar na ne daf koo jik waaye nag day piétiner allègrement le suffrage universaliste boo xam ne daf koy reléguer au second plan. Kon il faut que ñu génn ci suñuy convention surréaliste yi ñu contraindre ko par la force ñu seet meneen pexe boo xam ne distinct des circuits électoraux nga xam ne mu mën a abandonner bon gré et mal gré. Ndax traître yi comme Macky Sall moo Alassane Ouattara dañuy gis ne les scrutins de pacotille dañ ko war a jouer nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ne dafa nekk une simple formalité administrative qui passe comme une lettre à la poste. te loolu du ma tay di ko wax sunu Sénégal gi mënta échapper aux contingences mondiales obligatoires spécifiques à chaque peuple ndax sunu Sénégal gi lépp lu muy def mu def ko ci sur des bases voulues mu def ko suñu fekkente ni bi dañoo bëgg rupture totale am fi. Waaye nag sunu rajo bi ci loolu la nekk ndax sunu rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité est avant tout un état d'esprit qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf ak ci jikko
won ko askan wi bu leer naññe te loolu kenn dutu ko jaawatle ci sun rajo bu mag bi ak les véritables sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde, plutocrate, multimilliardaire des raccourcis politiques, dans sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement à travers les ondes de notre radio sunuker.com. Nous avons une logique crédible, patriotique, nationaliste bien placée qu'elle distille peu à peu dans les consciences sénégalaises. Ndax sun réew mi ay de l'avant nga xam ne sunu Sénégal gi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne ku leen tooñ ñu diggaale koog yow bam saf-sap te loolu la sun rajo bi am ndax quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence d'une certaine caste de servilité instable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation, n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, nègre de service, en place muy Macky Sall l'autocrate. waaye nag sunu rajo bu mag bi sunuker.com fidèle à elle-même dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît naturellement bu njee wax dëgg reste comme jamais le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais, le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu qui juge et parti, impulsif et qui dicte par devers sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie pour faire taire toute voix discordante des opinions libres. Ndax gor yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com dañoo nekk fi ñu war a nekk ndax wuute nañoo les politicards yi nga xam ne dañuy tàllal seeni loxo ak seeni këll di jéblu ci sàcckat bi nga xam ne mësta kilifa ndax un fonctionnaire si riche nag n'est pas synonyme de patriotisme ndax gor yi nag nekk ñu fi rek di critiquer wala di wax lu leen neex ndax bés bu yàlla sàkk dañuy proposer des solutions pérennes tangibles idoines ndax sunu Sénégal gi nekk un pays émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes à la Macky Sall ndax Macky kat ci loolu la nekkul ci leneen kon nag tey nanu wax ci sunu temu tey bi maanaam nanu wax ci la caste empestée APR et son chef de guerre au l'envers du logiciel à ciel ouvert à la Hutu Power ndax Macky ci tànk yooyu la nekk ndax temps yi wax ji bari na Sénégal nag ci loolu lañ nekk fitna moo fi nekk daay bu jeex bala mu pare beneen ñëw te loolu danañ ci indi suñuy expertise ndax loolu aussi bokk na ci démocratie de manière que chaque Sénégalais ak Sénégalaise man cee am ta grille de lecture kon nan ci wax maanaam Aliou Demba Sow le négationniste déclaré député de l'APR et non député du peuple clanique par son indignité caustique qui lui colle nécessairement à la peau fait fi de toute morale l'indécence de tenir des propos infâmes et d'appeler à tuer les détracteurs d'un troisième mandat boo xam ne nul est n'avenu nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ci loolu la ñu nekk te boo gisee Demba Sow wax ko c'est parce que il est à l'abri de toute poursuite judiciaire peu ou prou waaye ñi nga xam ne ñooy critiquer Macky Sall teg ko ci dëgg te saagawuñu waxuñu dara ñoom dañ leen di tëj te loolu bari na ci Macky Sall ndax ci loolu lañ nekk ci saay-saay si ci loolu lañ nekk waaw kon lu jiwoo jeexul jógu fa kon qu'on le veuille ou non Macky Sall le tyran autoproclamé des horloges muy l'impassible imposteur incorrigible entretient indignement le doute sur le troisième mandat qui nul et non avenu illégal juridiquement moralement politiquement et cliniquement n'a jamais eu la moindre parole tangible ndax Macky Sall est le seul juge et l'unique procureur réel de la République des prédateurs et des caïds en bande organisée lu jéew a jeexut ndax mu yées ñépp muy Macky Sall bokkuñu sax mook Abdoulaye Wade waaye nag
l'énergumène en espèces ndax ñoom ci loolu lañ nekk ci 2012 ba nëga ni muy l'énergumène en espèces par qui le scandale arrive n'est pas le seul nga xam ne perd décidément les pédales et se repère agit sous la bénédiction active et silencieuse de son mentor muy Macky Sall loolu li ko waral lenn la l'euphorie du pouvoir ethnique ne de ko bandum oblige ni plus ni moins loolu moo fi nekk nga xam ne c'est ça la caste empestée à pair et de son chef de guerre Macky Sall himself ou l'envers du logiciel à ciel ouvert à la Hutu Power loolu moo fi nekk waaye li nga xam ne moo ci nekk pour dire la vérité nous avons affaire à une gouvernance bancale ethnique de malfrats indignes qui vivent au crochet de l'État agenoué nga xam ne s'encombrant d'aucune probité palpable peu ou prou nga xam ne si ce n'est sa boulimie renversante waaye li nga xam ne moo ci nekk point n'est besoin d'ergoter ou de faire une langue de bois ou d'être courtois nañ wax li nga xam ne moo ci nekk nga xam ne baadoola yi ñi ànd ñoo bokk jikko maanaam ce qui les unit est supérieur que ce qui les désunit loolu moo fi nekk ndax dans notre pays à l'inverse plus les idioties et les parades ordurières quotidiennes incessantes se perlent de plus en plus à un rythme effréné et qui s'amoncellent ouvertement et publiquement pour écrabouiller les citoyens libres les plus lamentables adeptes sacralisés s'agrandissent estampillés familial muy Macky Sall noonu la gisee démocratie ndax je le rappelle te loolu bindoon naa ko l'homme du déshonneur qui nous dirige d'une main de fer depuis le regrettable historique du 25 mars 2012 ba tey jii nga xam ne Macky Sall dafa mas a nekk dafa nekkoon un acteur principal taciturne n'a jamais souffert des affres du magistère de son mentor nga xam ne dont il a hérité au contraire une immense fortune ndax un tel prédigitateur ne peut fournir une once de patriotisme peu ou prou ndax ci loolu la nekk ndax ci ay intérêt mal placé crypto personnel ci la nekk ndax suñ réew mi bi fi Macky Sall nekkee ak léegi c'est le foutoir boo xam ne moo nekk le ciel ouvert au Sénégal muy le casseur du siècle au Sénégal en l'occurrence Macky Sall tout y est li fi nekk kay mooy enfumage banditisme mensonge ostracisme discrimination non assumée maanaam li fi nekk mooy le huis clos de la démocratie ethnique qui se joue à guichet fermé et par l'entregent du corporatisme clanique nga xam ne offensant nga xam ne dans lequel les encenseurs mortifères on le vent en poupe loolu mooy la saga pestilentielle de la ribambelle d'abondance empestée jusqu'à l'abîme ndax que voulez-vous loolu moo fi nekk bu fekkente ne bii ne noo ngi nekk dans un pays où la misère sociale endémique et les déficits chroniques généralisés vont en pis et à quoi s'ajoute nag bu ñu ci boolee loolu le laxisme affligeant de la classe politique élaguée isolée charcutée et traînée dans la boue comme des malfrats nga xam ne dañuy abdiquer par seeni consentement réactionnaire sur toute la ligne face à un régime de pugilat qui bande ses muscles et qui pour les broutilles nga xam ne day bande ses muscles à la moindre incartade pour mën a séviru te daf koy def de façon disproportionnée par l'habileté prompte de sa soldatesque SS Waffen yoo xam ne ñeewuñu gaayu Hitler yi il va sans dire que l'abondance du mal triomphaliste sévira ndax la somnolence à l'échelle nationale moo fi nekk te loolu moo nu tardeel ndax li nga xam ne moo ne ci suñu dëkk bi les dérives exponentielles totalitaires confiscatoires à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience se corsent à tout vent sans tabou ne se comptent plus ne se discutent plus et se multiplient à ciel ouvert et ce dans un rythme effréné à couper le souffle te loolu wax ji nga xam ne le député et non le député Demba Sow wax na ko kooku ce n'est pas une première contrairement à ce que l'on croit ici ou là ce n'est nullement un cas anodin il y en a à l'appel à l'état à pair
te loolu non qui cité par exemple Thérèse Faye, l'insolente coquille vide à Cariat, une proche de Mariam Faye qui a bien trouvé une planque nga xam ne ñu neme ko directrice à la case des tout petits. Ouais, Macky aussi yemul ci loolu dafa caser son mari comme conseiller à l'ARTP waaw nga xam ne day bénéficier pour ses propres intérêts mal placés ndax bu ñu seetloo mbir moomu ba seetlu ko la même canaille de mesurer en bande organisée dañuy cumuler vertement des mandats nga xam ne amuñu ni de près ni de loin aucune parcelle de conviction politique ni de moralité palpable peu ou prou nga xam ne est mu pour ses propres intérêts crypto-personnels mal placés nga xam ne ak ci seeni part de gain yoo xam ne mérité wuñ ko waaw maanaam suñu dëkk bi depuis 8 ans nous avons tout vu et vécu waaye dafa mel ni que dañoo gumba tëxlu di wax masla maanaam résignation ak fatalisme oblige nga xam ne wax ji nga xam ne baadoolo bi moo ko wax ndax ci loolu lañ nekk dañuy saaga loin de là les invectives cataclysmiques récurrentes des canailles liguées les unes après les autres vont en crescendo sont devenues monnaie courante depuis hélas l'arrivée du label de la Gestapo au sommet de l'État vassalisé jusqu'à l'allée muy Macky Sall waaye pour rappel on s'en souvient car derrière les propos odurieux d'un ramassis défroqué à la loge franc-maçonnique de la Racaille se cache à l'appel ce Doumoussi muy la militante chevronnée et compagnie nga xam ne le ridicule ne tue plus ndax dans la galaxie de la République des stupidités en vase clos la graine avaliée viscérale est nécessairement source de promotion sociale rapide et de gagne-pain loolu kat moo fi nekk ndax en lieu et place d'un état de droit à l'épreuve des faits sévit la rupture estropiée maanaam les médiocres des références font l'histoire à la place des bons minoritaires qui nous pourrissent la vie et notre existence légale boo xam ne dafa mel ni que ñooñu sont plus structurés que nous tous maanaam un pays entier te loolu doy na kii man waaye li nga xam ne moo ci nekk face au mal absolu et au vacarme nga xam ne tant que noo ngi nekk ci di évertuer wu dans l'expectative cela nous mènera dans l'impasse totale et dans des incertitudes quand demain fera jour te loolu moo fi nekk maanaam notre Sénégal gi n'est pas celui d'un aventurier dont les méthodes hasardeuses n'augurent rien de bon maanaam te loolu doy na ki man ndax si nous voulons nous pouvons nécessairement bu ñu ko bëggee faut-il que nous soyons unis et vigilants fekkente ne bii ne bëgg nañu suñu réew mi jëm ci kanam ndax l'exemple du Mali est édifiant waaye li nga xam ne moo nekk ci sunu Sénégal gi le gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple nekkul qu'un slogan creux et verbeux nga xam ne affaire wu naxaata la c'est un verbiage creux maanaam lorsque le président de la République nomme et les emplois civils militaires et la haute magistrature suprême que sais-je encore waaye pour rien arranger il est de facto le président de cette institution supposée boo xam ne virtuelle bu ñu dee wax dëgg kon il y a lieu de parler d'un totalitarisme dégoûtant boo xam ne très offensant loolu moo fi nekk maanaam c'est ça le paradoxe ou la face cachée de la constitution moribonde boo xam ne est perverse nga xam ne mooy garantir par devers l'immunité du président monarque qui est par définition source d'impunité et de blasphème nga xam ne mooy sévère contre le pouvoir du peuple waaye li nga xam ne moo doy war ci suñu dëkk bi l'injustice d'une justice instrumentalisée au garde-à-vous et aux ordres de la médiocrature monarchique ne rend pas les verdicts au nom du peuple par le peuple et pour le peuple waaye def koo def ndax day obéir au doigt et à l'œil du tyran capitulaire nga xam ne njëriñu bitim réew ci la nekk waaye partout dans les pays civilisés démocratiques où la transparence l'éthique et l'équité sont de rigueur le président de la République n'est pas membre
dans la haute magistrature waaye suñu dëkk bi leneen moo fi nekk ndax c'est bien le cas de la France waaye à contrario chez nous au Sénégal et en Afrique des faquins les élites farandoles pantins satellites de service nga xam ne ñoom ñëpp ces prétendues élites là toutes soumises à la charte de l'impérialisme sont présidentes nga xam ne ay membres de droit de la haute magistrature boo xam ne ay jouets lañ leen teg waaye li nga xam ne moom lañ ciy def ci nota bene la maanaam ci France nga xam ne à la suite d'un scandale politico-financier mettant en cause Jérôme Cahuzac, ministre délégué chargé du budget. Le gouvernement français dafa décidé woon ci jamono jooju mu doter l'institution judiciaire d'instruments nouveaux permettant de faciliter la détection des infractions, de renforcer l'efficacité des poursuites et d'accroître le recouvrement des avoirs criminels qui en sont le produit. Maanaam l'objectif est de lutter de manière déterminée contre toutes les formes de fraude et atteinte à la probité portant atteinte tant à la solidarité nationale qu'à l'exemplarité de la République ndax ñooñu ñoo ne ci dëgg ñun nag nekkul ñu ci dëgg parce que suñu dëkk bi ay cuune ñoo fi nekk ak un imposteur ak ay dagam waaye l'hypocrisie d'une institution étrange nga xam ne factice nous tient au Sénégal maanaam le soi-disant ministre de la justice garde des Sceaux dit le paquet agit mécaniquement sur instruction au doigt et à l'œil du chef de l'exécutif Nodoko Bandoum lequel est le secrétaire général de son parti politique cliniquement clanique et juge et parti loolu moo fi nekk depuis 2012 te bu ñu defoon ndànk day gën a yokk ndax Macky dana remplir waaye nag su Sénégalais yi ak Sénégalais yi dafa mel ni que gisuñu waaye nag dañoo nekk ci suñuy résignation quand demain fera jour il y aura nécessairement de gueules de bois maanaam bu ñu seetloo président de la République muy le monarque ni muy doxale mooy dafa nekk un conflit d'intérêt manifeste qui ne souffre d'aucune ambiguïté bu ñu dee wax dëgg dans ces conditions pour faire beau nous enfariner nga xam ne si un article de régir l'indépendance factuelle de la magistrature l'indépendance de la justice n'est jamais de mise et pour cause ndax buñ ko seetloo ba seetlu ko ce n'est pas donc de la démocratie mais une dictature qui tourne à plein régime belle pagaille ndax quoi que l'on puisse dire il n'y a jamais eu véritablement une quelconque séparation des pouvoirs au Sénégal et dans les régimes totalitaires africains surtout fantoches francophones indignement malgré le bruit assourdissant à tambour battant c'est un scandale permanent un délit et un déni de justice ndax si nous en arrivons là c'est parce que nous avons diagnostiqué le mal du Sénégal mais nous ne faisons rien de bon pour le soigner maanaam car nous sommes incapables par notre résignation et par notre fatalisme à corriger le tir ndax en vérité la graine avariée ne peut produire le contraire car les mêmes schémas irréfutables maanaam obsolètes reproduisent nécessairement les mêmes effets nocifs en politique l'erreur se paye cash puisque tout se tient en politique loolu moo fi nekk kon boo gàññi maa ngi leen jox rendez-vous talaata bi di ñëw nga xam ne ci sunu waxtaan wi ñu tuddee ko xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sunu rajo exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale jërëjëf